bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci jataay bii di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mu mel ni jataay la bopp dañ ciy fàttaliku sëriñ bi waaye di ci fàttaliku it suñ jëmmi bopp ndax lii bokk na ci fàttaliku sa bopp pour ñàkk fàtte sa bopp. muy jataay boo xamante ni ci jataay yi ëpp solo ci àddina bi la bokk ndax jataayu zikkar lay doon te may wax jamono bu ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam day wax ne yàlla bind na ay malaayika yoo xam ni dañuy wër te lay seen liggéey mooy xool jataay yu mel nii saa bu ñu ko gisee dañuy wootante ci seen biir saa bu ñu ko gisee dañuy wootante ci seen biir ne li leen taxaw jóg mu ngi nii bu ñëwee dañ leen di peeg ak seeni laaf suñu borom laaj leen te moo leen gën a xam li mu leen laaj leen ni leen wax nu ngeen fekk sama jaam yooyee ñu ne ko dañu leen fekk di ñu di la sabbaal di la zikkar di la fàttaliku di la tudd mu ne ndax dañu maa gis ñu ne ko de gisuñu la de mu ne bu ñu la gisoon dañuy def ñu ne ko bu ñu la gisoon de lu ñu defoon danañ ko yokk mu ne ana luy ñaan ñu ne ko aljanna mu ne ana luy muslu ñu ne ko ci safara mu ne maa ngi leen di seedeel ne may naa leen li ñuy ñaan li ñuy muslu yi musal naa leen ci bu boobaa danañ ko wax ne ko diw kat dafaa jaar dong mu di dem waaye dëkk bokku ci mbooloo ma mun leen ulaayika al xawmu laa yasxaa jalisuhum kon jotaay yu mel nii mat ni fonk loolu di ko fekke mu mel ni kon tey jii dañoo tànnoon bëggoon waxtaan ci temu Sëriñ Tuubaa ak tawxiid wala boog dégginu Sëriñ Tuubaa ci tawxiid ak solo si mu ko jox kon waxtaan dañ koy tënk rek ci ñetti tomb ab muxaddama lay doon mooy laltaay ak ñaari tomb muy yoo xamante ni ci ni Sëriñ Tuubaa waxe ci wàllu tawxiid ñaari tomb yooyu daal di koy tëj insha allah moo tàmbalee ko ci bayt yi sëriñ wax min askin haqaidiya fi tawxiidi wal tuhyi bi tariqatal waxiidi sëriñ bi day ñaan ne da nga dëkkal samay pas-pas ci tawxiid te dundale ci man yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam may wax nag ni doole jullit may wax nag ni doole jullit yi seen doole ci seen pas-pas nekk li fekk ñu ngi am pas-pas lu ñu song dinañ ko daan waaye saa bu ñu demee ba mel ni ay xott nag lu jël lu leen laal rek ñu daal mu mel nag suñu borom ni mu tëralee àdduna mu mel ni suñu borom dafa tëralee àdduna noonu ci concurrence la ko tëral ku ne rek la la arrangé mën naa am arrangé wul sa morom loolu moo waral yonente bi mu wootee am ñu noonu woote bi lool ñu ko noonu lool ngir jàpp rek def leen di yàqal noonu yooyu nag dañuy def saa bu ñu jàmmaarloo jullit rek jullit yi gañe leen ñu mujj nag di sàkk pexe ba gis ni lay seen doole mooy seen pas-pas bii ñu ni kon nañ taxaw ci yàq seen pas-pas boobu bañ doon ay xott am na benn kilifa ci kilifa yi colonialiste yi ku ñëw ci barab dajale ñu almubashiroon te mooy ñi nga xam ñooy woote ci dina seen dina jooju dina chrétien ñi doon woote bu leen dajale ñuy jàmbat kenn ku ne ci ñoom daal ba ngay jàmbatee bàyyi da nga wax ne daal li ñu jaaxal mooy li ñuy sonn lépp taxul rek ñu mën a am sax 1% ci jullit yi léegi nag loolu jaaxal na leen loolu bañ jàmbatee bàyyi mun leen leen taxal jóg bu leen yaakaar dañ ko amut na ngeen xam da ngeen dund am ngeen lañ bëggoon ci yéen tekki wutoon ne da ngeen di jël jullit yi dugal leen ci ak chrétien waaye dañoo bëggoon ngeen yàqal leen seen passeport duñu fas dara bañ mel ne ay xott te loolu def ngeen ko mu mel ni kon dafa am xalaat boo xamante ne dafa tasaaroo loolu ci Occident yi muy jàpp ni islam dansé la ci ñoom
loolu nag biñ ko gëmee nag gëmloo ko gone yi dañ ko jàngale ci école yi fu ñu wax ko fa di ko bind ci journaux yi tax na ñu bari di ci sàkk pexe ci loolu sàkk pexe ci diine islam bëgg koo faagale li xewoon bëgg dem ci New Zealand muy nit ku fekk ay jullit ñu nekk ci biir jàkk rek mu ray ba sonn rek loolu jëkkewut démb tey yaakaar du mujj foofu parce que loolu dañu ko gëm dañoo gëm ni islam danse la ci ñoom ñuy taxaw nag ci ni ñu ko yàqale ndax am na ci ay jamono ci Québec ci Canada xale bu amul ñaar fukki at dugg ci jàkka refel ma juróom benn jullit ab xalaat la boo xamante ne di wax ci ñoom loolu nag kon man ni kon jullit bi bu fekkee amul dara lu pas-pas bu ko ñàkkee lu muy amati rawatina africain bi moom bu sukkandikul ci yàlla day perte bu wóorul ci yàlla bu wóor day perte bu ñàkkee pas-pas day perte am benn tubaab bu nekk ca France di xool nit ku ñuul ba ñu ko tëf bal mu dee ba ñëwee ba ñu ko xoolee ba jàpp ko dafa li ma gën a ñëw daal mooy rey nit ku ñuul rek su ma ko defee nag léegi lu ñu ma def baax na rey nit ku ñuul daal moo ñëw def naa ko lu ñu ma def baax na léegi waaye loolu lépp nag day tekki rek ni day mel ni ku tawati dënn xaat ne ko ni tëf rek loolu rek waaye la ca suuf sax ëpp loolu bu maa tuuti turam ak alxuraan wax alxuraan day wax ni li nga xamante nag moom la ñuy nëbb nag la ca suuf moo ëpp fuuf li ñu feeñe mel ni kon jëmbat garabu tawhid ci xol yi di ko suuxat ak ndoxum jaamu yàlla gu sell loolu moo ni may kàttan day nekk pas-pas moom jëfe xol la te xol mooy kilifa cër yi moo tax jamono bu ne sa xol boobu di ci taxaw di ko sonni baax na ci fexe bu muy di ko suuxat ak tawhid ak jëf ju baax ju sax daak mooy suuxatu xol jullit bu ne nag war na fexe ba li muy wax ay jëfam dëggal ko bu fekkee bëgg naa dajeeg boroom ëllëg gis boppam ca listu jullit yi day fexe ba ay waxam mu di koy dëggalee ay jëf ngëm nag doonut lu ñuy fàgg ndax suñu borom li wax yonent bi ci boppam mooy ne ko maa kunta tadri mal kitaab wala al iman xamoo sax lan mooy al kitaab xamoo lan mooy al iman waaye man maa ko def doon ak leer goo xam ne dama koy taabal ci xolu ku ma dama ci leeral xoli ku ma neex ci samay jaam kon loolu danañ ci gëstoo kon ni yonente yi seen rôle kon du jàngale ngëm waaye dañuy jàngale nu ñuy jariñoo ci ak ngëm loolu moo doon liggéey yonente yi mooy liggéeyu borom xam yi ñëwaat di leeral seen mbir jëmmi yonente bi ci boppam loolu nekkoon loolu la doon woote moo tax benn bis wax na ne bu leen ma jay ni nasaraan yi jayee Iisa ibn Maryam ndax man kat jaamu yàlla laa di ndaw du yónni am na benn xadis boo xam yonent bi dafa wax ne ëllëg de dinañ jiital mbooloo mu néew ci sama xeet jëme leen safara man yàlla ñii de sama mbooloo lañ mooy ma xanaa da nga xam dañu sosoon sa gannaaw dañu doon bokkaale sa gannaaw te boobaa du ma am lenn lu ma ko mën a wax lu weesu la Iisa waxoon rek ni ko nag diir laa fay nekk daal wa kuntu alayhim shahidan maa dum fihim li fekk maa fay nekk naa leen maa lijjanti falammaa tawaffaytanii kunta anta raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid waaye bu ma rey nag léegi lijjanti ci sa loxo nag yaa koy lijjanti sa bopp man ni Sëriñ Tuubaa it dafa bokk ci ñoo ñi nga xamante ni ñëwoon ngir jottali yonente bi woote boobu mu doon woote tudde boppam Abdullahi wa xadimu rasulihi waaye li gënoon a kawe ci ay itteem sax mooy nekk Abdullahi wa xadimu rasulihi li gënoon a kawe ci ay itteem moom Sëriñ Tuubaa mooy nekk Abdullahi wa xadimu rasul daf koy ñaan yàlla ana bay wax dafa wax ne waj'al shawaaqiliya kawni abda laka bi xidmati rasuli jidda na nga def sama soxla yëpp mu nekk mën doon sab jaam di liggéeyal yonte bi yàlla ni waktu bihi kawni abdallahi xadima habdi ibni abdillah na nga ma bindal ma nekk doon jaam bi yàlla di kuy liggéeyal yonte bi yàlla ni sama darajati kawni abdallahi xadima habdi ibni abdillah mu mel ni kon tawhid bépp rek tawhid ba tawhid jeex rek dafa tënku ci biir ñaari baat yooyu muy baatu abdullahi wa xadim rasuli ndax baatu abdullahi dafa ñëw rek ngir jëmmal baatu laa ilaha illa allah ay wax la koy firndeel ci jëf mooy nga nekk abdullah muhammadu rasulullah ay wax la koy firndeel ci jëf mooy nga ñëw nekk xadimu rasulillah kon laa ilaha illa allah ay wax la koy jëmmal lay jëf ca mooy abdul hubudiyya muhammad rasulullahi ay wax la waaye la koy jëmmal moom itam mooy xidma
kon sëriñ bi fi yonent yëpp jaaroon fa la jaar muy woo mbooloo mi ci tawhid moo tax muy leeral xeeti xam-xam yi dafa wax ni wa afdalul ulum bil itlaaqi tawhidu rabbina ala ittifaq xam-xam bi gën ci xam-xam daal mooy wéetal suñu borom ci ñëpp dëpp nañ ci mu dem sax bay sant yàlla ci tawhid bi mu ko may di wax ne subhanahu wa jaada bi tawhidi wa axawayhi sunnatil wahidi maa ngi koy sant ndax may na ma tawhid may ma fiq ak tasawuf te loolu mooy sunnatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëriñ bi nag boroom xel yi la doon waxal ni alxuraan di waxee boroom xel yi mës sa bëgg mukk ay dongaam doon ay dof mës ko bëgg ci àdduna ndax moom ñaw xel gi mu daan dund dafa wax ne zakaawu aqli saara mislal wahyi sama ñëw xel mujj na mel ni ak wax yi loolu nag bépp murit bu dëggal sa murit dana la ko rafaatale ndax dafa wax ni zakaawu aqlil Mustafa anaara xalba muridillahi fastanaara ñëw xelum yonent bi day leer la xel képp ku bëgg yàlla ba mu leer mu mel ni kon thème bii ñu tànn tey muy tawxiid ak ni ko Sëriñ Tuubaa jàngalee waxtu wi ñu ko indi dañ ko fay itteewoo lool ndax ñu bari ci nit ñi dañoo delluwaat ci jaamu xërëm xërëm nag bu ñu ko waxee waxuma ay doj yu ñu ñett ay laataaki Uzza waaye xërëm yi jamono bi ñu toll nii mooy alal ak pouvoir ak aada ñett yi ay xërëm la yoo xamante ni dafa saalu rek dañ kapp ci àdduna bi ñu ko jàmm mu mel ni lépp lu nit bëgg nag mu ngi ci biir tawhid ci suñu biir tawhid la ko suñu borom def mooy ak liberté mi ngi ci biir alal bu ko nit bëggee mi ngi ci biir tawhid boobu daraja it noonu ndax liberté gi ma wax ni moo nekk ci biir tawhid mooy di suñu borom wax ci alxuraan ni dafa wax ni ndax kenn ci yéen ku am benn kilifa mu di ko digal muy def mu koy tere muy bàyyi kooku moo noppalu wala ki nga xam ne dafa am téeméeri kilifa yoo xamante ni mutashaakishoon bi ñu ko waxee mooy ñoo xamante ni dañoo naqar deret te di juyoo ba noppi kenn neexu ci deret te ku ne ci ñoom ñoo bokk ab cër ci yow ku ne ni la defal lii kii ne defal lii kii ne defal laa mun léegi kooku moo noppalu wala ki nga xam ne dafa am genn kilifa rek ñu kii am genn kilifa mu ni ko nag daraballahu masalan rajulan fihi shuraka mutashaakishoon mooy nit ki dem di jaamu Yàlla képp nag noonu la demee ak ki nga xamante ne bëgg jaamu téeméeri yàlla mooy ki nga xam ne dafa am genn kilifa mu koy digal muy def bokkut mukk ak ki nga xamante ni dafa am téeméeri kilifa yoo xamante ni ñoo bokk moom ci moom benn sañ-sañ te ku ne di ko defee lii kenn ko defee kenn ku ne di ko defee lu bokk lay natt leen mu mel ni alal it tawhid yonent bi li waxoon mooy mal faqra axsha alaykum tiituma ci yéen ak ñàkk walakin axsha an tubsata alaykum dunya kama busitat ala alladina min qablikum fatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama ahlakathum yéen tamit li waxoon mooy tiituma ci yéen ak ñàkk bu fekkee jaar ngi yoon yi ma leen jaarloo ak ñàkk tiituma ko ci yéen li may tiitee mooy adduna sotti ko ci seen kaw ba ngeen dem di ko xëccoo na ko ñi leen jiitu xëccoo woon te boobaa dañ leen alag na mu alagoon ñeen loolu kon loolu mooy loolu lay tiit waaye tiitul ci ñun ak ñàkk bu fekkee jaar nañ ci yoon bi mu bëgg am na benn borom xam bu ñuy wax Cheikh Madani dafa wax ne asbaabu risqi sittatun muhaqqaqa tuqan tawakkulun salaatun sadaqa kadaka listigfaaru wa taharruku wal kullu fi lquran jaamudrik wax léegi yi sabab wërsëg juróom benn mbir la yoo xamante ne lu ci sax na ci alxuraan taqwa day sabab wërsëg borom wax ci alxuraan ni wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib boobu leen tawakkul boo wakkiloo ci yàlla suñu borom ni wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuh julli boo ko fonkee fonkuloo ko sax ñëw bokk na li sabab wërsëg mooy waamur ahlaka bis salaati wastabir alayha laa nasaluka rizqan nahnu narzuquka sadaqa salxe day sa bokk ni li sa wërsëg suñu borom dafa ci waxaan ne wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin kadaka listixfaar bari loo jégul yàlla bokk na li sa wërsëg fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana gaffaaran yursili samaa alaykum midraaran wa yumdidukum bi amwaalin wa baniin wa taharruk ak yëngutu nag alxuraan moo wax ci yàlla moo wax ci alxuraan ni famshuu fi manaakibihaa wa kuluu min rizqihi mun nag waaye suñu umpale nag moo tax mujj bi képp lañu jàpp ni moo la may wërsëg ñu son waaye juróom benn sabab bi wërsëg nga noonu te lépp sax ci alxuraan bu dee personnalité muy alal muy daraja suñu borom lu mu ci wax mooy walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin
kon ñett yëpp yi nit di bëgg lu ci ëpp ñu ci biir tawhid lañu doon tawhid nag bu ñu ko waxee ci làkku arab fi'aali wahada ci la bàyyi ko yuwahidu tawhidan boo koy defal ismu fa defal foofu muwahhid mooy bu fekkee da ngaa fab ak kennal yàlla rek moom la ñu tuddee muwahhid kennal yàlla wéetal ko ci lépp lu war a bokk ak moom baa nga di ko niru ci jëmm ak ci ay melo arab nag day wax ne waahidun di wax ahad di wax wahidu waaye dañ jub lépp mooy ku wéet rek ku wéet lañ jub ku wéet ba amul morom amul ay nirwaale ci dara waaye tawhid bi ñu ko waxee ci diine li jub mooy wéetal yàlla ci ak yàllaam wéetal ko ci ak rububiyaatam wéetal ko ci ay turam ak i melo yàlla nag moo jëkk a seere ni moom kenn la ndax dafa wax ci alxuraan ni shahidallahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti laa ilaha illa huwa al azizul hakim moo jëkk a seere ni mooy rabb moom yàlla ndax ci njëlbéen sura Faatiha wax ne alhamdulilahi rabbil alamin bu dee tawhid ci turi yàlla yi ak i meloom it mu wax ci alxuraan walillahi al asmaul husna fad'uhu biha kon yàlla moo jëkk a saxal boppam tawhid loolu koo digal jaam ñu saxal ko ñu war koo saxal yàlla it nag ku feeñ lay zahir la laysa fawqahu yonte bi dane allahuma anta zahiru fa laysa fawqaka shay'un wa anta al batinu wa laysa dunaka shay yow yaa feeñ ba dara féetewu la kaw waaye yaa nëbbu it ba dara suufewu la nëbbu googu mu nëbbu nag dafa feeñ loolu waaye nag dafa sewaat ci biir ndax dafa wax ci alxuraan ne laa tudrikuhul absaar yàlla nag gis du ko gis bët du ko gis yàlla nag bind gu mbind mbindeef yi di leen wërsëgal moom leen mbir la moo xam nit ki bu juddoo daf ko yëg ci boppam daf ko yëg ci tabi'a lañ ko yëgee moo tax yéefar yi yoon te bi doon woo ñuy gàntu sax di leen dani ko wala in sa'altahum man xalaqa as-samawati wal arda la yaquluna allah ñoom ñii di weddi boo leen laaj ne ku bind asamaan suuf ñu la yàlla boo leen kan ma bind wàccee taw bi ci asamaan ñu la yàlla kon léegi loolu yëg-yëgu doomu aadama la waaye nag yàlla buy jëflanteeg nit ñi mbaa muy wax ak ñoom du wax ak nit rek directement du jëflanteeg moom directement fokk buy wax ak moom da koy wax mi mu war a xijaab maa kaan li basharin an yukallimahu llahu illa wahyan aw min warai hijabin aw yursil rasulullah buy jëflanteeg nit ñi da koy jaar ci sabab mbaa mu jaar ko ci jëm loolu nag mooy waral ñaar nit ñi di jaxase di am te nit ñi li gën a jafe ñoom mooy xaajale diggante aw yoon ak fa nga jëm lu ëpp ci nit ñi ñaar rek ku leen di wan yàlla moom dañuy gis ba dañuy mujj sax moom mi la mooy yàlla rek ndax moom may wane rek dañuy gis waaye dañuy gis la leen di wan loolu da yeen di jafe-jafe yu bari ñaar waaye ma ni yonent yëpp dañoo dëppoo ci ba ñuy woote dañuy wax ci alxuraan ni fattaqullaha wa atii'uun na ngeen ragal yàlla na ngeen ma topp yonent yàlla ci boppam wax ak xeetu yonent bi ni leen yaa ayyuha alladina amanu atii'u llaha wa atii'u rasula wa ulil amri minkum yàlla moo topp leen yàlla topp leen yonent bi topp leen kilifa yi mu mel ni kon li gën a jafe ci nit ñi nag mooy xaajale ñetti topp yooyu nan la ñuy toppee yàlla nan la ñuy toppee yonent bi nan la ñuy toppee kilifa jaxase gépp foofu lay amee ñaar ñàkk xamee googu waaye ba xam ne dañuy wax ni yàlla boo ko bëggee topp mooy wéetal ko ci jàmm topp yonent bi mooy topp sunnaam kilifa yi it mooy nga di leen topp ci luñ la digal te juyoo te ndigal yàlla loolu nga topp leen ci loolu mooy topp kilifa yi waaye nag dafa am ñetti damir yoo xam ne xaajale gi ba tey day jafe ci nit ñi mooy su borom dafa ci alxuraan di tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila mooy ngeen gëm yàlla di ko dimbale te di ko wekk te di ko sabal ñetti damir waaye nag fokk ñu xàmmee ni ta'zir te mooy dimbale ak tawxiir te mooy wegeel gi yonente bee ko moom waaye tasbih bukratan wa asila moom yàlla képp ko moom loolu ñàkk xàmmee googu nag ñaari mën naa andi loolu ñu tuddee bokkaale waaye bëgg xàjjale nit ñi xam fi ñu jëm nag moo tax yàlla yónni yonent yëpp pour ñu leeral nit ñi xàjjale yooyu ak ràññat rek